ci kaso bi nekkoo ci kaso parce que da ngaa bari liberté loolu dama leen ciy gërëm ñoom di leen sant di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn nag di leen gërëm di sant kilifa diine yi kilifa aada yi su may sant kilifa diine yi nag mënuma bañ a tudd Serigne Moussa Mbacke Nawel ndax nag day koo xam ne daf ma seen ci télé bi mu may bëggee di ma ñaanal te xamul ne man jarbaatam laa yàlla dogal jamono di dox ba sama yaay dem fa mu ne ko kooku sama jarbaat ndax yow am nga fi doom bu toll nii mu ne ko kooku sama doom la mu ne ko sama jarbaat la kon te chaque jour damay toog fii di ko seetaan yaakaar naa su ma doon saaga wala may wax lu ñaaw sëriñ bi du am jotu toog di ma seetaan loolu nag dinañ ñëw leeral ko su ma nee baatu saaga loolu dinañ ñëw leeral ko ci kanam mais dinañ sant ñëpp daal su ma continuer ci sant yi sama xol mën na tooy parce que sénégalais gis naa niñ ma taxawoo muy maire yeeg paa yeeg ñëpp awma seen fay di leen gërëm di leen ñaan même sama mbokku chroniqueur yi tamit bàyyiwuma ci kenn dama mënul lim nag soo limee rek mën nga fàtte kenn mu jàpp ne yëgoo ko fekk ne dama mënul lim ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp encore une fois diaspora bi tamit surtout waa FRDR ak waa activiste républicain yi waa mouvement nu tudd sax face aux activistes ñoom Adama Diakhaté ñëpp maa ngi leen di gërëm parce que taxawaay bi ay baax yaay ñëpp ñoom dañu sonn ci suñu combat yi sonn ci trop dem ba France fu ne ci diaspora bi yóbbu fa sama tur man demoon naa ba mu yàgg ma ne man lii kañ la ma dal parce que man dama tegoon ne man 2 minutes laa boo xam ne comme ni ma gaa yi wax benn simple tailleur buy wëreelu nii rek mais dama dem ba ci biir ma ne lii est-ce que man wecceekuuñ ma ci diggante bi te xamuma loolu nag dama koy sante yàlla di ko gërëme suñu borom encore di santaat yàlla suñu borom bu baax a baax di leen ñaanal jàmm nag di ñëw nag ci li nga xam ne moo ñu fi indi tey parce que Fatima mii toog ak Omar Ndiaye ak man yeewu nañ benn jour ñu xëy ñu ne ni gendarmerie ñu ngi leen di wër man sax maa ko yëg man lañ ne ma gendarmerie mu ngi lay wër ma woo Omar Ndiaye ma ne ko gendarmerie de dem nañ Sen TV parce que man li ma jaaxal feneen foo waxee rek Sen TV lañ lay wërsee loolu tamit lu ma jaaxal la ñu ne ma ñëw nañ Sen TV di leen wër ma ne ko ah man de lu mën a xew man defuma dara ki ma ko wax loolu laa ko wax mu ne ma en tout cas daal ñu ngi leen di wër ba ma jël say matukaay ma ne kon naa toog ba ci guddi ma woo Omar Ndiaye ne ko ñëw nañ Sen TV de di ñu wër léegi nag dama bëgg nga dem section de recherche yow nga gëstu ba xam lan lañ ñuy doyee ah après Omar daal di dem gëstu ñu xamal ko ne seen émission bi ngeen doon def daal da ngeen faa toog ne nañu autopsie Badio Camara ma ne ko ah loolu day wax dëgg yàlla kenn waxu ko fa ñu wër émission bi ku ci nekk ci ñun sax dem nga seetaanaat émission bi ndax kenn rëccalewul wax ko mais gisuñu ko ndekete procureur Ibrahima Ndoye moom benn post la gis ci Facebook bi xaw ma ci TikTok bi post ba daal lu mu bind mooy le peuple demande autopsie mu ne wëral leen ma ñii ci émission bi gendarmerie dem wër ñu ba ñu ñëw ñu laaj ma yaa moom compte bi man leen moomuma ko ñu woo ñoom Omar laaj leen Omar ne leen compte bi xamuñu ko moom ñu ne ñoom trouvé nañ ba xam nañ ki ko moom ñoom gendarmerie yàlla dogal ñu jàpp ko indi ko section de recherche laaj ko ndax Nguer moo la bind loolu yi mu ne déedéet Abdou Nguer maa ngi koy doog a gis te xale bi moo yóbbu boppam ba section de recherche bi ñu ko woowee loolu yëpp Ibrahima Ndoye ne yooyu yëpp sama yoon ñëw ci da ngeen ko garda bi loolu nag dinaa ci ñëw su may wax ci biir justice beeg bu may wax ci biir EMS loolu dinaa si ñëw mais pour commencer sama arrestation noonu la commencé noonu la demee bu ñu demee ba ci biir tamit gis nañ ne man defuma dara mais mënuñu ma bàyyi parce que nag bu leen fàtte Ousmane Sonko le 14 avril dafa dem assemblée nationale daan ne xale boobu ngeen di yónni muy saaga nga xam ne amul CFEE xaw ma BFM xaw ma baccalauréat dinaa régler problème am léegi ndax bu leen fàtte demaat leen ci vidéo Ousmane Sonko dane bis ni que tey dinaa dugal sama loxo ci justice bi loolu la waxoon assemblée neen daan ne man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa ci kon moo ci dugaloon loxoom wax Ibrahima Ndoye bu jàpp ma pour mu am lu ko neex
waaye defe naa ba ma duggee kaso ba tey Ousmane Sonko amul lu ko neex xol bi day bax te bu ma génnul woon xol bi day gën a bax te ba tey xol bi du sedd bu leen fàtte ba may jàppalu la gëj assemblée nationale ba ma génnee la fay doog a dellu nii kon Ousmane Sonko war na xoolaat sama digganteeg moom Firaw nag jour bi mu jógee ne day damay faagaagal Moussa la ko yàlla ne yow dama lay faagaagal Ousmane Sonko ba mu jógee ne damay effacer Abdou Nguer ba tey mu jàmm kon war na dem gouverner te génn ci man opposé wu ma xëccoo ma nguur dafa war a mën a génn ci man dem réew mi ñu ngi leen dégg wax nañ ba dénk leen ko nañu dem gouverner ko te maanu ci samay mbir ku yore nen nag doo xeex ku ëmb ay nen doo xeex ndax boo xeexee nen yi toj ñoom dañ leen a jox ay nen ñu ëmb ko kon waruñoo xeex surtout nag di xeex koo xam ne matul kilo matul liibar yow ñu dénk lu toll ne état nga ne yow loolu ngay jël ne da ngay effacer kooku léegi ana moom du maa ngi nii toog ana ki mu doon effacer moom yaakaar naa fi mu ne nii effacer moo gën a yomb heure bii de heure bii effacer moo gën a yomb kon dafa war a gouverner te génn ci man tout tranquille bu dee nag bëgg na jàmmam la ma leen waxoon buntu gendarmerie section de bi ñu ma invité woowee nu mu tuddati sax central ma génn ne leen yéen waa Pastef directeur yeeg ministre yi moytu leen ma xamuñu woon la ma leen doon wax bi ñu ma jàppee lañ ko doog a xam ndax fu la dugg nañ fa pour wut lay motif bu war a tax ñu ne lii lañ jàppee woon Nguer mënuñu ko am dañ nañ banaan dañ ne boo ku ko fay mu saaga Sonko waaye léegi dox fayuñu ma woon loolu ay wax la pour mu leer waa Pastef ñu war a maanu sama mbir dem gouverner réew mi ñu leen jox keroog bu ma ñëwee ñun garde à vue ma dem tribunal ñu defal ma retour de parquet xale bi ma àndal Fatima ngi nii bi muy jooy dama ne ko demal nga jëndal ma presse yaa nga jëndal ma sandis ma reer damaa xiif moom muy jooy mu ne ko yow looy jooy bi ñuy ñëw nee naa la soxla wuñ leen mën lañ soxla kon man programme woon naa ma dem tëdd tranquillement bi ma ñëwee ñu defal ma retour de parquet ma ñëw ci juge d'instruction bi di Jean Paul Diop yéen i fàtte am na juge bi Macky Sall génne woon yóbbu leen mook Saaba si fay ñoom ñaar kenn ki lañ indiwaat mooy Jean Paul Diop bi mu ñëwee man ku yóbbu ngeen baalu àq Macky Sall parce que Jean Paul Diop man nee woon naa yàlla bu Macky Sall am dëgg ci kawam mais Macky am na dëgg ci kawam parce que bi ma ñëwee mu ne ma dama lay mandat de dépôt ma ne ko foo ko teg mu ne ma ñu ngi lay toppee division de fausse nouvelle ma ne ko ban nouvelle xanaa au moins nga def ma sa contrôle judiciaire ma ñu bi mu ne ma kon baal ba say avocat ñëw dama retour de parquet Nguer seul moom dafa egsi mu mandat de dépôt ci benn poste boobu Nguer bindoon dafa egsi rek mu mandat de dépôt ko moom ba pare ne ko demal xaar Nguer foofu ma dem retour de parquet ñëwaat mu ne ma dama lay mandat de dépôt ma ne ko baax na nee na day instruire loo xam ne poste TikTok la ki ko bind mu leer naññi mu ne loolu lay ubbi information judiciaire maanaam lu leer loo xam ne kenn laam-laamee wu amul looy laam-laamee Nguer sële ni nii moo bind poste baa ngi nii amul wax mu ne loolu ci lay ubbi information judiciaire léegi man mi bindul moom it nee na day ubbi ci loolu information judiciaire ma dem Rebeuss taw def fa 1 mois ñu woowaat ma dem dajale 9 vidéo dajale ko indi ñoom nag la tax daluñu ci fañ indee vidéo yi moo baaxul ndax buñ ma jàppoon yóbbu ma flagrant délit vidéo yi du ma mën a am élément yu ma ko défendre sama bopp mais ba ñu ma téye 7 mois war maa yóbbu atte ma dafa tombé contexte bi la newoon ci vidéo yëpp nit ñi di ko waxaat bala maa ñëw ci procès bi ma ñëw ñu extraire ma dañ ma indilaat beneen dossier yóbbu ma cybersécurité police bi ñuy wax du Gassama damay fàtte tur bi sax moom benn policier moo ma doon auditionné bi ñu ñëwee toog dama ne ko damaa xiif may ma añu pare parce que Rebeuss laa jóge dañu fekk may entraînement ñu woo ma ne ma kaay da ngay dem ñu auditionné ma ñëw mu indi juróomi question daan ne ma am na ay vidéo ci lañ la bëgg a laaj bu ñu waxee juróomi question yi dama ne ko bindoo question yi mu siggi di ma xool ma ne ko question yi Ibrahima Ndoye ko bind mu ne ma lu tax nga wax loolu ma ne ko si seeka bañoo ma xam naa ne amoo ci man benn en mu ne waaw ma ne ko ki bind question yi daf maa bañ dafa bëgg a tëj kaso mu ne ma lu tax ma ne ko question yi li mu bind newul ci vidéo yi
maître Alioune Badara Fall ñëw toog di sama avocat keroog maanaam ordinateur bi ñu indi bi ñu doon dégg dañ doon jël écouteur def ci ordinateur jox maître Fall benn écouteur jox ma benn écouteur man yëfu amateur lañ doon def affaire amateur maître Fall ne ma booy vidéo yi leerul bu ci tontu ma ne ko déedéet li mu leera di man xam naa li ma wax mën naa ci jaaraat bu ñu tegee vidéo ba ci question bi bu enquêteur bi mooy déglu ba vidéo bi jeex ma ne ko ndax dégg nga ci question bi lii mu bind mu ne ma wax dëgg yàlla dégguma ko ma ne ko kon xam nga ne bindoo question yi boo ko bindoon di nga teewlu vidéo yi déglu ko doo ko bind parce que lam ci bind dana ma Ibrahima Ndoye mooy damaa woote pour ñu ray nit ñi mooy bi ñu manifesté wu dama woo gendarme yi ne leen ray leen nee na tamit dama wax ne Cheikh Diba escroc la loolu la ma bindal ci question yi mu indi woon mais dama wax ne tamit général Birame Diop escroc la nee na loolu tamit mën naa ko wax nee na tamit dama wax ne bi ñu auditionné cybersécurité pare Ibrahima Ndoye dana nañ ma mandat nañ ma garde à vue ci division de fausse nouvelle kon ñaari chef d'accusation yi tëbaloon na ko section de recherche indi division de fausse nouvelle ma fanaan ba bët set ñu yóbbu ma tribunal mu jëlaat ñaar yi mu dindi woon indiwaat ko collé ko ci kon man ay chef d'accusation yi ñu ma tegoon yu mobile la chef d'accusation yu mobile day dem di ñëw maanaam bu doon taxe la dañ naan urbain la day dem di ñëw kon moom loolu la yoroon jàppoon na ne nag dama ko xam mais bis bii moom it jàppoon na ne du am moo tax mu doon def li muy def te kilifa la du xale de Ibrahima Ndoye du xale ay magistrat justice bi niñ ko nawee mais ay nit toog di def yu mel nii maanaam loolu laa mënutoon comprendre te li ma wax moom xam na ne suusalu ma ko de chef d'accusation yi bi ma demee ñu teg ma ko ba pare dañ ma defaat beneen mandat dépôt ma demaat toog JP bi ma ñëwaatee même juge bi Jean Paul Diop mu ne ma dama lay mandat dépôt lim chef d'accusation bi pare ma ne ko j'espère que rayu ma nit comme rayu ma nit rek baax na ma daal di reetaan jóg ñu yóbbu ma ñëw audition moom bi muy audition ci boppam li ma jaaxal Jean Paul Diop bi ñu waxee ci apologie crime ba pare dana ma sa seede boobu xam naa ne defoo apologie crime maître